fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla bari jéggal. tom bu ñuy fàttalante gën a mën a fàttale suñu bopp gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw. bis bu nu suñu borom di woo ñëpp yàlla nu fekk ñu teg foofu suñu tànk. tomb bi dañu koy tënk ci lu yéeme muy aada. aada ji nag la ko tàmbalee cay maam ba cay maamaat dañ cee tuumaal weer woo xam ni bi wenn la ci weeri suñu borom yu mag yi waaye daal day mel ni dafa def loo xam ne ni kenn mësu ko def. ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo bind bi mu bindee it yemalewu leen dafa fab lii ne lii moo gën lii moo xam nag nga tax mu wax ko waaye lu ñu ca war mooy jëfe. ku ne xam na ni nit ñi yemuñu nit ñi nag yonent yi ci gën te moo ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd ba ci yonent yi ci seen bopp kii dana jiitu keetam waaye ci bindeef yi nga xam ne mooy nun ñii it am na ñuy jiitu ñenn ña topp ta am na ñoo xam ne fa nga leen di gis ñu dafa dem ak dikk la ñuy fay séentu ji moo dañoo defee ni kooka moo leen sut ba ñuy kerlu fa moom yàlla yemalewu waaye it ci barab yi mu sàkk yëpp waxin la waaye barab yëpp it yemuñu ndax moo ne woon Seydina Muusa faxla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas summil sa dàll yi ndax xur wii ngay jaar xur wu sell la kon am na lu mu sute moroomi xuram. waaye bu ñu demee ci waxtu yi it jamono ju nekk li jamono di yaatu jamono yi tolloowuñ am na ak gënante bu dox seen diggante. gënante gi nag ci wàll gi ñuy waxe mooy sàkk nañ ca waxtu wuñ naan ku ca ñaan yàlla nangu donte waxtu bu ko ñaanee mu nangu moo ko waxoon ne ud'uuni astajib lakum fu ngeen ma ñaane mu may leen waaye teewul ñu sàkk waxtu yoo xam ne dañ naan waxtu yi moom ca lañ ko gën a taamu. moo ne ci weer yi it weer yi nga xam ne moo tënk ay waxtu tënk ay bés te mën na bañ a tënku ci barab weer yooyu itam suñu borom moo leen tuddal boppam ci alquran moom ne fukki weer ak yaar yi tënkam at am na ca yenti weer yee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a dégg ñëpp njàngaleem suñu borom moo ne ku ko bëgg a xam mooy zul qaada zul hijja muharram ak rajab yenti weer yooyu am na luñ ëppalee juróom-ñetti weer yi ci des waaye buñ demee ci aaye boobu bi mu koy waxee inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah ba àgg ca fala tazlimu fihinna anfusakum yenti weer yii waxtu yii bis yii ak barab yii dafa kenn tooñ boppam nag mooy dañ ko rëddaloon aw rëdd nag rëdd yi bu ko jegee tooñ na sakkantuma di ko jéggi di jàll ku jéggi jàll moom fa ko yadd dale du ko xam ka doon luubal dugg ci ak kër romb wala ndaw wa tuq ya ak kuur ya ak gënn ya ne la siin tëdd fa suuf mu fab la muy fab luubal la muy luubal ba génn fekku fa kuur ya
mu yëglu ne moom mi ngi nii taxaw moo jël lañ dencoon ndax xamut fu ko aw yat bi jóge daa weesu fañ ko yem la woon noonu it la tere suñu borom yi dem kum ne bul jéggi fii tooñ na boppam bu ko jéggee rek xamu feet bay jóg xamu ci kanam la koy jóge xamu ci ginnaaw la koy jóg ndax waa ji xam na ne kuur yi moom jëlewuñu fa seen bopp dañ leen faa jële te ëpp na genn kon ku nekk war naa yor ak kuur wa man yataadda xuduud allahi faqad zalama nafsa waaye barab yi nga xam ne suñu borom daf leen a fonk ba ku fa jaamu yàlla mu ful ko ay yoonu yoon noonu la fa yéene lu dul ak jaamu yàlla garaawe waxuma di ko fa def waaye bu ko yéenee képp am na lu ko ci dig wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqhu min adabin alim makka ak mboolem warab yi yor wàccuwaayu mag tollooliwu ko ak fenn waaye nag fépp foo xam ni fii dañ fay jaamu yàlla daal yàlla mel na day taasu ci barke makka nag bokk ca loola waaye weer yi nga xam ne moom laa junj léegi muy yent weer yooyu suñu borom nee na falaa tazlimu fiihinna anfusakum Sayyidina Abdullah ibn Abbas nag moom dafa wax ne falaa tazlimu fiihinna anfusakum at mépp la suñu borom jubloo wax rawatina nag yenti weer yooyu mu ne fii minha arbaatun xurum moom ku leen wormaal jot ab yool doonte niwut ku leen wormaal da nga am nangam waaye daraam neenul waaye ku ca def leneen it dana jot ak payam yan mu jàll musal kon boobu na ca jëf lu baax baree ab yool noonu la ca defub safaan baree ngaañ kon yenti weer yooyu tudd naa ko mooy diggu tabaski wii nga xam ne ca la ñu nekk te ca sunuy maam ba léegi si da ngay dégg ñu naan yii ñun duñ laal aw digg day baax nag ñu xam diggi woowu moom tuuti ci ay martabam ñu mu am yoo xam ne kenn ci yenti weer yooyu amu ko ci wala boog fisiwu ca noonu doonte limaali lañ leen ñoom ñëpp moom ñooy bokk wàcc waaye daa am lu mu jagoo bu dee ngoro boo weeru koor yi jeex dañ ko naan ji nañ nekk ba digg yu jàll ndax ñoom duñ laal aw digg am na ci ñoo xam ne duñ ca watu far am ca ñoo xam ne dañ ko bañ a bañ ba nga xam ne day mel ne moom digg daf leen def rëy rëy loo xam ne ci seen moom ba léegi si duñ ko baal digg woowu nag dafa am lu ci lënt ñu bare danañ ci lim rek yenti yëf yett ba yent bu njëkk ba mooy moom benn la ci al arbaatul xurum moom yi ak weeru tabaski weeru tamxarit ñoom ñett ñoo taqaloo woo génn dugg ca ba ca des taqaloo mi ngi mel ne gaaw ak dibéer waaye rajab nag daf ne day yi moom seen diggante daanaka xaw naa mat diggante mag muharram daanaka jege na juróom-benn weer waaye téewu ko caa bokk ndax dëkk yi gën a sori nga xam ne boo jégee sa benn tànk yaa ngi dugg ci beneen frontière bu sa Sénégal téewu ko bokk ci Sénégal kon benn la ci yi suñu borom di wax naan minha arbaatul xurum waaye ñaareel ba mooy ci weer yi nga xam ne ca la nit di waaj di aji màkk ca la bokk weer yi ñuy waaj ngir dem màkk yaar la mooy weeru koor yi weeru digg bii ñu nekk diggu tabaski ak fukki fan benn fan ñaari fan ñetti fan ba fukki fan ci weeru tabaski kon tam xarit kenn du ca armal rajab kenn du ca armal ngir fas yéene aj waaye weeru koor yi deesu ca armal fas yéene aj kenn du ca armal kon boog am na lu mu leen jiitoo foofu tuuti lan leen jiitoo moom mooy moom ci moom la ñuy armale ngir fas yéene aj ma weeru koor yi lim ci bokk lépp nag nit dana ca waaj dem joxe la muy joxe waajtaayu dem waaye taxawut nag ñu dégal ko mu armal waaye weeru diggi moom kuy aji ku nekk ca lay armal bis bu demee ba àgg
moo tax Seydina Omar Abdullah ibn Amr ne weeri aj mooy Shawwal di korite dul qaada diggiw tabaski ak fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski waaye ñetteel bi nga xam ne moom rek moo ko am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenti yoon la umra ji yenti yoon la umra waaye yëpp ñett yëpp ci weeru digg la ko def weer wa nga xam ne ca la doon ajee Makka mooy weeru tabaski waaye ci weeru digg bi ci la waajoon ca la ko façon dem armal bi weer bi desee ñaari fan wala ñetti fan door a dem nag Makka ngir aji loola ba léegi si ñuy jógee fu bari ci àdduna bi Madina lañuy wàcc armale fa door a dem Makka di ab yàlla aadi kon loolu it jiitoo na ko yetti moroomam yooyu soxna Aysa radiyallahu anha nee na yonent bi musta umra ji ci lu dul Dul Qaada mooy aw digg yéen yoon ñam ma sa umra ji bu njëkk ba mooy boobu bu siiw boobu lool ñu koy wax umratul Hudaybiya mooy boobu mu waaja woon bëgg dem Makka waa Makka ne ko du mën a nekk ren te moom du mën a moom da ngay wàññi ko ba déwén nga dellu si te moom ba muy jóg jàmm dong ko taxoon a jóg doonte mbooloo mu bari woon na waaye nag ca la yàlla doxale ñuy waxtaan di waxtaan ba déelante ca ne fii ak nangami at kenn duutu song sama rom ñu koy wax sulhul Hudaybiya ci la suratul Fath wàcce saaru lëm benn yoon ak nam toll ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginnaaw noonu la te ak jàmm am na ba noppi lii ñoroon nañ ko fa defaree fii nee nañ juróom-ñaar fukki gëléem lañ fa defar ya ñoroon daal di summi seen armal ya sol mbubb yee soloon ba ca déwén suñu dellu si waat déwén googee déwén soosee nag moom la ñuy wax umratul qada la ñoroon daaw nañ ko dabaat ren li ma jëkk a wax mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba am juróom benn at Madina mooy umratul Hudaybiya mooy sulhul Hudaybiya bi si topp mooy bi ca déwén sa rek juróom-ñaareelu at moom la alxuraan di wax ne wa atimmu alxajja wal umrata lillah fa in uhsirtum mooy jamono yooyu bi toll woon nga xam dañ leen du ngeen dem du ngeen dikk fa mastaysara min alhadyi wala taxliqu ruusakum xatta yabluga alhadyu mahillah waaye ñetteelu yoonu umra ba moom la ñuy tuddee umratul Ji'raana moom ma nga amoon amal fatxi juróom-ñetteelu at gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Makka waaye nag moo taseeg boobee ñu séddoo lañ jëlee woon te xareb Xunayn ñëpp waajtaay wu jëkk ku ne yor ko ñu dem umra ji waaye ñeenteelu umra ba mooy boobu mu aja woon ajam bu siiw googu yi mu doon dénkaane boobee nga xam ne daj na àdduna kat ba tey jii ba taxul suñu borom di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan loolu mi ngi amoon fukkeelu at ba gannaaw bu Yonent bi demee Madina kon menn at la jël muy atum juróom-ñeent dem na juróom-benn mënut a sotti mu dem juróom-ñaar mu sotti mu dem juróom-ñett daal di jéeg juróom-ñeent at dem ci fukkeel ba ca la fa muy jéeg sallallahu alayhi wa sallam kon boog faw ab laaj juddu ci ne ñi nga xam ne ñoo yore diine lu tax weeru dul qaada wala dil qaadati wala dil qaada dañuy maas xaaf ga ca kaw maas ka yàlla léeg-léeg mu nekk du léeg-léeg mu nekk di ci wax ji lay soppi ko waaye benn la kon lan mooy liggéeyu nit ak diine ci tuuma juree gi ñuy tuumaal weer woowu ak li na ci moom lépp ci ay ngëneel lu mu gëne yeneen yetti weer yi nga xam ne ñoom lañ bokk lim ne ñoom ñii lu ci way def ci lu baax yàlla da koy ful
lu ci waay def ci safaan yàlla da koy topp waxuñ def ko waaye yéene ko daal yàlla da ko ciy fay mu ne suñ bu mag bi nekkoon njëriñ te mujj Tuubaa leeraloon na bu baax a baax a baax nit ki ak kami topp li may wax ni ci weeru diggu tabaski koo ne nañ bàyyi ba weer bi dee mu nangul la ko doo laaj lu tax ñuy xaar ba weer bi dee tamit du baax nee na woon ku bëgg a àgg ci yàlla dem ci yàlla soxlawul waruwaay wu gaaw wala waruwaay wu sawar wala wu baax dëgg wi ñu ko tuddee ci suñ jamono moo xam day naaw wala di dox ci kaw jéeri ji waaye tegal sa tànk rek ci sunna si yonent bi mooy ca sallallahu alayhi wa sallam looy def rek xamal la nga fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon waaye bul ci jéem a xam looy am ndax yonent bi defu koon ci neen te yàlla daraam du neen nee na loolu nag bu mel ne lu jafe ci yow jamono bu nga koy dégg demal seeti koo xam ne ma nga ko teg tànkam te musu koo teg bi te fasu ko yéenee teg bi mukk ci biir ak ci biti nga taxaw moom ndax ku dugg ci néeg bu tàng bu fekkee daa liw ba dugg ci bu yàggee na ko walla aw tàngooram waaye ku tàng jër ci biti it bu duggee fu sedd léegi de sedd bu wàllu ko jikkoo nee na nag kooka mënut a doon ku nekk kami ngi doon mooy koo xam ne day dem nit ñi topp ci moom mu xam lool fa muy teg tànk ci xam-xam ak ca man koo def ba noppi nag di geesu nit ñi lépp lu leen aada bëgg a teg mu ne leen loolu aada ja muy wax nag mooy aada joo xam ne daa dox jëm fii ma wax nii aada joo xam ne daa dox jëm ci yàq pas-pasu nit wala dox jëm ci bokkaale ak yàlla wala dox jëm ci tuumaal weer woo xam ni bi yoonam nekkul ci ku set wicc la moo ko bind man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul sam moo bokkut ak arlo jàpp ak mooy du benn mooy ki koy def nett li mu kenn mooy koo xam ne dafa dugg ci teen te coowareem dugalu ko ca ñu di ko génne ba digganteem ak suuf teen ba ak kaw teen bi xaaj mu dégg ca ñu koy xëcc naan toqi naar kooka jërul moom ñu naa ko téye dana téye cim xel dana téye ci ay yoxu ak i tànk lu mu yor loo xam ne dana mën a ngoy dana ko ngoyee bu mu ko gee nee noonu la ñuy ngoyee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazima muti'an la yamin taxaw moom am na beneen téere bi muy wax ne walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudaa qaa'ila bi an yulazima muti'an la yamin fi zahirin wa batinin an sabil koo xam ne ma nga teg tànkam fañ ko teg lool ci saayir ak ci baat loolu ko luñ bët doo gis dara lu dul la ngay seen la teg yaquuduhu bil ilmi wal ibada moom moomay it gannaaw kii topp na ko sëñ bi wax naa moom bu mu ne da koo yeyoo bu mu ne nii la ko fi fekk rek muy aada waaye yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada daf koy wommat gu rafet goo xam ne lépp ci xam-xam la koy teg te du na dem leen maa ngi dikk danaan ay ci lañ ñu dem ñii lañ koy def ba noppi nag di leen gestu képp koo ci xam ne yaa nga téye woon aada yi démb joo xam ne daa dox jëm ci bokkaale daa dox jëm ci woyofal pas-pas daa dox jëm ci woyofal lépp lu diis mu fas ko yéene tàggaleeg ñoom moo tax tarkul aada fexe ba nit ñi di céetal ak a may ci weeru digg wi ca la bokk ndax kat du digg wi kese bu yàggutoo weer wi topp ci sam xarit moom itam aw digg la diggu gàmm moom it kat am na ñoo xam ne naan yii nañ fa bàyyee woon digg wi lañ ko bàyyee bii ndax ñoo bokk aw tur wóoluwuñ ko ñoom léegi nag jamono dox na ba weddi nañ seen bopp ndax weeru woowee su doon wàññi kenn dara sëriñ bii du ci woote bis bi muy woote naan nañ ma ci sant yàlla kon am na fi lu mu amee wut ci weer yi ci des weer yëpp nag weer yàlla
kon kama yurabbihi bi tarkil aada lu mat di jàngale la di yar nit ñi di leen bàyyiloo aada yi démb joo xam ne doxut jëm ci lu dul woyefal lu gis gan ñàkkal fayda lu am fayda te loolu ku ca jaar wàcc ko léegi tey mu jëm ci lu woyefalal pastéefam diggante suñu borom muy pas-pas te ku pas-pasam woyof dugg na ci day rek bokkaale ak yàlla yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te musuñ seytaane ki bakk yaxfirullahu lana wa lakum wa lisaa'iril muslimina tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko.